شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد. بسم الإله. muassasatul qur'ani li tahfiisi wa tarbiyati al islamiya internat ahibaa il xadim li nusrati diin al qawim di daara ju yar ak a jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaya wars boole koog njàngum xam-xamu diine. Touba Ndindi yoonu Ndibooji ci njiital sëñ daara Moustapha Seck. mën ngeen koo jokk ci 78 581 93 88 78 581 93 88 76 498 48 19. asalaamaaleykum mbokk yi teela alxemes fukki fan ak juróom ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fanweeri fan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn fukki fan ak juróom bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la. bésub alxemes bi liñ ci taamu mooy ku ca daloo alxemes ju nekk sunna la ci ku ko man mu wor ko. fukki fan ak juróom ci weer wu nekk dees ca yeggale ab sëy dees ca tukki. ñaanu bis bi yow yàlla nag ma laabal ci ay bàkkaar ak i njuumte. allahumma tahhirni min ad-dunubi wal xataaya. allahumma tahhirni min ad-dunubi wal xataaya. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne nit yi Isaa ña wax ne yow sunu boroom gëm nañu li nga wàcce te mooy injiil te topp nañu yonent bii di Isaa yàlla na nga dogal nu bokk ca seede yu dëggu ya. suratu Ali Imran aaya juróom fukk ak ñett. rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a ash-shahidin. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi giñ ci ka nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk bu ngeen dul woon def bàkkaar sunu boroom dina leen fi jëlee indi fi aw nit ñuy def bàkkaar di ko jéggalu mu leen di jéggal. xadis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam walladi nafsi bi yadi law lam tudnibu la dahaba allahu bikum wala jaa bi qawmin yudnibuuna fa yastaghfiruuna allaha fa yaghfiru lahum rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h37 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. tisbaar 13h41 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. takkusaan 16h41 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. timis 19h38 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. gee 20h49 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h52 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar di so 19h34 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amiin. kafe Touba Ndanaan di kafe gu set te sell te wóor. am na juróomi xeeti kafe gu ànd ak jar kafe kese gu raxul dara ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle ak kafe gu ànd ak poobar ak kafe gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. kafe Ndaanaan di kafe Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد.